bismillah barke borom Tuubaa bismillah yi ma roy Seex Musaa Ka cib daaj di waajal sunu màggal ci bëru njuuj njaaj sëriñ beenu ko santoon ni nan ko santal yàlla sun borom te nan ko woowe màggal kuy mbégam di sa meg neena nan ko màggal ndaxte mooy sunu bis nan ko bokk waajal moo di bis bi nu tee dooni ay yëfër tey moo di bis bi tax nu génn tey ci caay-caay moo di bis bi nu tee weddi yàlla ak réer moo di bis bi tax nu gëm ba xuur ci ak leer moo di bis bi sëriñ Bamba dem liggéeyal Mustafa alayhimu salaam di màggal moo di bis bi tax nu génn tey ci ak njaam ba man jaamu boroom kun ci jàmm cey daam sa dem gee waral tubaab bi ñàkk ndam tey ci réew mi na yàlla buur bi dolli ak pay ku màggal ci màggal gi màgg duniya màgg laaxira it mucc kon ci lor ya ku màggal ci màggal gi màgg duniya màgg laaxira it mucc kon ci lor ya ndaxte cant la woote te muy li baax lool ba buur yàlla wax ko muy lu màgg ab yool sant kat dafa baax ndax la in sakartum ku sant la azidannakum nga am ndam kon nu maase ko waajal te yokku ay ñaan yàlla dolli nuy musal ci mbas mi amiin bun di fàtte sunuy masque ak sunuy sel ndaxte kat fagaroo gën ci mbas mi moytul bun di fàtte lanu daa ci def ci xéewal te mooy bernde yi kon ren na yokku bay wal bunti fàtte itam jaamu yàlla tey ñaan boole kook di sikar teg ci jàngu Qur'aan teg ci jàng ay xasiida boole kook ñaan mucc raw te yàlla nangu ñaan yi amiin teg ci jàng ay xasiida boole kook ñaan mucc raw te yàlla nangu ñaan yi amiin ku ànd ak ki ma àndal nu dem fa Tuuba dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba ku ànd ak ki ma àndal nu dem fa Tuuba dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin